Wahtano Suba. Wahtano Suba. Wahtano Suba. Wahtano Suba. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wahtano Suba jotaay la bulen radio Kepar FM di baxé. Suba suné di ci dalal kenn ci borom xam xam l'islam yi. Muy waxtaan ci tombe yu fassantiko yo xamne dana jëriñ jambi ci beccëgam bi yépp. Sayo yewo war nga am lulay gindi dila leralal sa yoonu jëm ci borom bi subhanahu wa ta'ala and len ak radio Kepar FM suba bu ne bu 7h joté manam jurom ñaari waxtu ci suba ci jotaay bi ñuy wowe waxtaanu suba wa ila al hisab defal waxtaanu suba fi ci radio Kepar FM muy sab yobbal bisab yobbal bisab yobbal wa ila al hisab fa hadi al hashr haqqun fa shai qabla al mamat fa innahu yawm ar ruju'i bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يين بوك يي ني ديغلو تي وقتانو صبح تي راديو كبار اف ام 99.7 سين بوك ابراهيم خليل لو مداو مولين دي نويو di len ñaanal yalla suba jam di ñaan yalla tal def jam ci rew mi def fi natangé ak xéewal mbokk yi bi moy ñaar fukkel bi ak juroom ñaar ci waxtaan yi ñu jaglél ndakala jam bi def ba doon xaritu borom bi tabarak wa taala batay ñi ngi ci tuddu yalla yi nga xamne yonnentibi sallallahu alayhi wa sallam da ci wax ay ngeenel yu reuy jambi mu bok ci liko gëna mëna jox xarito ak yalla moy tuddu yalla lu ak tuddu yalla am gëna bari rek mom ma ngay gëna jégué borom bi tabarak wa taala te loolu mang koy gëna yu andil mbeggelu borom bi tabarak wa taala da bok ci tuddu yalla yoyu benen xetu tuddu yalla bo xamna jallo na fi sax moy ñenti baat ye subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar waye bi nak moy biñuy def ginaaw julli xam nga heure bo julle ba pare da ngay wax subhanallah fan wer yon ak ñet wax alhamdulillah fan wer yon ak ñet wax allahu akbar fan wer yon ak ñett daat koy teje la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mumattimir bobu nak dafa am lu ci ñew lu am solo lo xamne lu jara baye xel la lutax ñu def ko ci ginnaw julli gune lola moy wanane mbir moma da am secret bu ci nek bu am solo motax yalla defal lako ci ginnaw julli gune ba du la raw Abu Hurayra radiyallahu anhu dafa wax ni ñi ñak ci muhajirun yi moy sahaba yi gadaye won juge makka ñew madina neena seen ñu ñak ñe dañu ñew ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñewé ñu ne ko ah borom alal ya kat ñom gañé nañ yobbu nañ garad yu kawé yépp lutax yonent bi ne len lutax ñu ne ñom kat dañuy julli comme ñun ni ñi julle di wor comme ñun ni ñi woré té nak ñom ñi sarxé ci seen alal té ñun duñu sarxé parce que amuñu luñu sarxé sax fop ay jaam di len gorél té ñun amuñu mënuñu gorél kenn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne len xana duma len xamal mbir mo xamni da ngeen ci dab kep ku len raw te da ngeen ci raw kep ku nek seen gannaaw
ñi leen jitt woon da ngeen leen ci dab té ñi ñew seen ginnaw yi da ngeen leen ci raw té kenn du leen mëna gën luddul koy def lu melni li ngeen def mbokk yi kon li lu jara deglu la li yonent bi nana wax lan la mbir mo xamne buñ koy def ñañu jitu ñoo leen di danañ leen dab ñi ñew suñu gannaaw ñoo leen di raw té kenn mënu ñoo gën ludul buré day def liñuy def sahaba yi ne ko aha kay yow yenen te bi sallallahu alayhi wa sallam mune len di len wax subhanallah ak allahu akbar ak alhamdulillah moy subhanallah alhamdulillah allahu akbar bu ci ne ngeen wax ko ci ginnaw julli gune bu ci ne fan wer yon ak ñet lol bu ngeen ko defé ñe li mu wax lepp dañ koy am amna ci benen riwaya bo xamné manam benen hadith de ko né bu ci ne ci yoy da koy wax fan wer yon ak ñet nga daldi koy teje la ilaha illa allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ko defé mu daldi ma témir mom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bim len joxe secret bobu kon ngeen bayyi xel li ab secret la bo xamne kiko jël mom rawna la bu fekke ne yow jëloko kikoy def rawna la yow bu fekke ne doko def bam len ko waxe ñoñu ñak dem ba mu jagg ñu del ci wat ne ko ah yow yonent bi de suñ gaay yi borom alal yi deg nañ li nga wax ba def nañ ko momit ñu koy def legi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne len zalika fadlullahi yu'tihi man yasha lool nak mom moy ngeenelal yalla moko jox ko sok leg leg nak da fay am nit ño xamne mom rawante ak ñom day jafé parce que buntu boy yëngu rek ñanga fay yëngu ba paré nak boole ay buntu yo xamne yow mënu fa yëngu ñoon mom dañ lay raw ñi yalla jox leen alal lo def ñu def ba paré nak buñ paré fop seen alal di joxé waat té yow amo lo joxé yow buntu jaamu yalla bo fëgg rek do leen ci raw li ni ñom bu doon yeguñ ko ba duñ ko def nga xamne ñom ci ay joxé alal ak yoy rek di course ak ñom ci buntu yépp bam dess bi kon ñom ñi ñoy raw ñom ñu ñak ñi waye xamna da am ci ñom ñu dem diko joxlanté bam ag ci ñom ah ñom indak ñu ko yépp ni dakulé ñu ko di koy tambalé def ñé nak ñëwaat bëggaat nak ñu jaglé laat leen benenat yoonent bi nak xamal leen ni li nak ngeeneelal yalla la moy yalla jox nit ki alal ba paré nak may ko muy course ci buntu yépp mbokk yi fi liñ ci mëna jàngé modine ndekete wote wax kaddu yi mo gëna for joxe sa alal mo gëna for ngay dépenser ci yoonu yalla suba ngon ngay def bo julé ba paré nga wax subhanallah fan wér yoon ak ñett alhamdullilah fan wér yoon ak ñett allahu akbar fan wér yoon ak ñett la ilaha illa allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ben yon lolou moy boko don def kele mom yor alalam rek ay milliardam di joxe ya koy raw waye nak bok na ci liñ ci jange ndekete wote nak am alal teewuta don jamu katu yalla gis nga ñom sahaba ye yor alal ja ay jamu katu yalla lañ won motax ñi bi ñewé dañ ne ñi kay raw nañu parce que lepp luñu def rek ñi ngi koy def budé ci julli ga dañuy julli comme ñun budé ci koor ga ñoo ngi wor comme ñun légui dal ñom lepp lañu def ñi ngi koy def ba paré ñi ngi nak dépenser té ñun mënu ñoo dépenser yonent bi jox leen bi ñu dem ñélé dégg ko défaat ko comme ñom nga xamné bép buntu jaamu yalla da ngay gis né ñom borom alalé buñ ko yégué dañ koy def comme niko ñi ñak ñi di def
tay li nga xamne mom le setané duggal ci bop nit ñu bare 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 gëm lo ne len alal wurta and ak jaamu yalla yow mi am alal dal da nga wara deddu borom bi tabaaraku ta'ala ndon ko xamne ku saggan nga ci jang alquran ku saggan ngay don ci tuddu yalla ku saggan ngay don ci jaamu yalla yi nga xamne dal da ngay mel nit ko xamne dal danaka top sa banex rek mo lay gëna itel nek ci ay mbir yo xamne yépp yu borom bi tabaaraku ta'ala harama lay don lolu pexem setané la dé parce que dafa bëgg wa joju al-akhirah mu perte fa gis nga aduna na nga bayyi xel ci li may bëgg wax nit ñi ñom danañ gisante ni ah ki de borom alal la ki nangam waye ñun ñepp ñu ñak lañ fi ci aduna mom ñu ñak rek fi dëkk ndax lutax boko comparé rek ke gëna ñak ci al-akhirah manam ci aljana ñe dugg aljana ka fa gëna ñak bo xolé lamu am nam uppe ki uppele fi da nga yegni kon fi ñi ñak fi dëkk kon aduna nikul place bo xamne nit ki da fi yoré yenn ki kom kom yu reuy dëgg dëgg al-akhirah lay am aljana buñ fa duggé fofa la kom nak am fofa la nit di amé dëgg fofa la yalla préparé nak nit pour mu wara doon borom alal dëgg nak fi nak da na fi jox nit dara nak xam nga ni mos ki yor ay milliards ki konta mom yor na dara waw waye ci yor na dara ci kanamu ñiko yorul rek waye boko comparé ke duggu aljana lam am nga xamni ki ku ñak la légui nak sheytaane lu mu bëgg fofu moy ki nga xamne yalla jox nako wërseuk fi mu bëgg duko jox wërseuk fele manam mu bëgg dir bu ndaw bi mu fi dundu rek mom la nara dundu ci ak xewal dir bo xamne bo demé ñaar fi kat lay doon fan wër juroom fi kat dir yu yagge de yi mu bëgg mu nekk ci ay banexam mu nekk ci mbir yo xamne daf koy soxal ci jaamu yalla ba bu ëllëgé bu démé fele perte fa du fa am dara lool nak suñu borom bi mi ngi ñukoy moy tourné ko lo ne ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala awladukum an dhikrillah yeen ñi gëm seen alal yi ak seen doom yi bu mu leen fa abbi mukk ci ngeen di tuddu yalla bu mu tax ba bu leen ngeen baña gorgol ci tuddu yalla de wa man yaf'al dhalik ko ci def lool fa ulaikumul khasirun ñoo ñoy ñi perte lan mo gëna reuy nit ki perte aljana ngir alale aduna gi nga xamne du dara te bala yag mu jeex kon nit ki da wara gëm ni al-akhirah moy li sax te moy la jara nak sakku te nak ku xellu ku ne do fop aduna diko jindi al-akhirah te nak nit ki bi la yalla wërsegalé ba nga yor dara fi ci aduna wallahi nga xamne nak ki la wërsegal li bo gor gorlo ci lim la digal ko legge dana la wërsegal bu gëna yaatu waye lolou mu la wërsegal budene ci nga sukkandiku ba tax nga ne yow mom do gor gorlu ci yoonu yalla do gor gorlu ci dara lu jegeel la nit ñi yalla ci lu la neex ngay nek wallahi perte nga te bis bo faato da nga xamni ëb deerum du la top ci sa alal ji nga dem fi nak nek fa ci dundu go xamne ñu lay lak ci sa wara wo xamne alal joju nonu la teewona jaamu yalla ci lañ lay mbugale ne gis nga ci hadith rot na ci hadith bo xamne day wax ne nga xamne manam du joxe asaka ci alal ji lañuy tangal diko lak ci kanam ge ginaaw gi yalla ñu yalla musal budé na ay nag ak yoy la yoron yoy ñew diko mbëk kon alal yi ni bu fekke ne moñu xagn al-akhirah bu ëllëgi ci lañuy mbugale waat tayit alal ji lo ci fagu nang ko xam ne bu ëllëgi mo na ra yagal sa hisab de lo ci am bu ëllëgi do sekkib tank loolu ne dañ la laaj foko jëlé foko def motax bo ëllëgé nit dana fa mebe ne ak ne xor ma bok ci ñi ñak ndax audit bu metti bi ñu may def ab deeram ba gëna tuti do bousété waxoko foko jëlé ndax fu leew la ndax fu haram la foko def ndax fuñ la digël la wala fu haram la lepp dang ko régler do wara jall kon nga dugg ci problème sax lu yomb la andak lolou nak nit ki bu ko jëlé alal ji yalla jox ko ko
mu koy def fam ko wara def comme ni sahaba yi don def ba pare ne di gor gorlu nak ci tuddu yalla di gor gorlu ci yalla digle ak koka nak mom geuneelal borom bi tabaaraku ta'ala la koka nak man na dem nak baraw lol saxna ke amul alal ndax lepp lu ki amul alal di def mang koy def te teewul nak ma ngay fop ci alalam nak di dimbali ñi ñak ñi di dimbali ñi febar ñi di dimbali ñi ñu tecc ci kasso di ci tabaxi jakka di ci tabaxi école di dimbali ñi jang kep ko am problème mu dimbali lepp lu yalla bëgg mu ko cey def koka nak wax deug yalla rawna ndax buntu yoya ñi ñak mënu ñuko budé julli guddi ge mo la ci raw budé tuddi yalla ge mo la ci raw budé na jang alcorane je mo la ci raw loy def fek ko fa yo sappé su ñëk mo la ci raw lepp loy def ci lu jaamu yalla fek ko ci mo la ci raw ba paré nak yor alalam rek di joxe lu mel non ngeedelal yalla la gis nga alal mom danaka jirta mimita am budul ni li nga ci nara def manam budul ne dang ko nara defat ci yoonu yalla di ci jappalé diiné borom bi tabaaraku ta'ala diko def fepp fu borom bi bëgg jirta bëgg mebeta am parce que dalay tardel ala akhirah bis buñ la cey hisab waye nak budé né mom dang ko ci nara def fofa loola nak jarna mebeta am ndax nak daf lay avancer day taxit sa tuya ba gëna bari waye ñu xamé ci né ndekiti woté ñak téwu ta raw aljana aljana mo buntu yeñ fay kurso alal ci la amna buntu yo xamné buntu alal la waye buntu yi ci ëpp solo du alal loy tuddu sa wala miñ la waaw nit ki man na ñaka nak bam du mëna tuddu ci wala miñam yi kon buntu la bu yalla ubbil bepp nit la jul ay moyens pour nga raw ci aljana pour nga bok ci kër yi gëna kawé ci aljana nekul ne da nga wara am xaaliss door ko man nekul ne da ngay bok ci fami bu ñeppi ciow nga door ko man affaireu fami yoy kontu fa sax far la koy jox rek moy buntu yu melni gor gor lu ci del fexé bay tuddu yalla lu bari del fexé yi ni bu la ci ben raw waye yépp nak boko bëggé def lo ci jittil moy sakku xam xam parce que bo xamul do xam loy def kon jima la gëna jëm ci xam xam lepp lo gëna jëm ci sakku xam xam rek yalla di la gëna ubbil ay buntu ngay gëna xam yi lay gëna jallalé aljana ba kérok kèn dula fa raw yalla ñu yalla boole ñu bok ci ñay raw ci aljana سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي.